Aussi partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Avec Woré boutique c'est la qualité des tissus. Avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max. Un produit de Medilight Concept. Photal Service, votre premier réseau de laverie libre-service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photal Service, da ngay fóot léegi mu waaw léegi. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. Ah, viens, mort. Mais Modou, lu xew. Non, mais c'est incroyable. Mais la moo xew. Mais c'est impossible. Hein? Lu impossible. Mais cet animal-là. Kan mooy animaux bi. Mais du courage. waaye Modou nag nit kenn du ko wax animaux nag yaa ngi tooñ de. Mais c'est un animal. Comment on peut créer notre école de... Mais c'est incroyable. Comment on peut créer notre école de mariage. mu ñëw di si yokk ay lëmbal mais c'est impossible. loolu baaxul. école de mariage bi ngay wax. Oui. mu yokk ci lëmbal. Oui. mais loolu dara nekku ci baax na. Modou déglu ma wax la. gis nga école de mariage bi bañ koy ubbi. amul fuñ ko yamale rek lépp ci lu mën a neexal sëy. Ah bon, d'accord. C'était pour kër yi mariage dafa bëri lu ko ëmb jàngale togg bi. Oui. jàngale fóot jàngale paase jàngale ni ngay waxtaanee ak sa jëkkër bu meree nooy waxee ak sa jëkkër ngeen communiquer nooy toppatoowee sa kër léegi ñu dem ba xam ni école day évoluer ñu ne nañ ci yokkul lëmbal. C'est intéressant. waaw léegi bu ñu demee ba yokku ci lëmbal luy neexal xolu góor la. ba tax na mu naan jëkkër sama ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw na jëkkër sama ñeeñoo ñëw na dalal jàmm ci ëttu Mor Thiam kokoy ñeeñoo bu doyal xaalis jàmm lu waay na mu ñëw ci biir kër gi laaj ko fee da koy am li dafa am cas fi la ñeeñoo ma wey kër gu ne rumbax ca kenn taatuñ ma rey fi mooy jaamen këru bañ a dox daje ñeeñoo ñëw naa faat ma nee na du wax sama jëkkër ndax bu boobaa day doon moo meelu boppam te Mor Thiam moo meelu ñëpp la ba tax na mu naan jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama sama ñeeñoo ñëw naa jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama sama ñeeñoo ñëw naa sama temps bi neexuma. da nga bëgg am teint bu rafet jëfandikool gamme C-Max. C-Max gel douche bi nag day nettoyer bu baax sa peau di ko exfolier en profondeur ba noppi nag respecter délicatement ni sa der mel. C-Max saabu bi day purifier sa peau gommer sa peau jox ko douceur préparer sa peau ngir mu gën a rafet ngir mën a nangu yeneen produit yu gamme C-Max mooy solution complète pour seen peau gën a rafet gën a am brillance fu ngeen dugg si ñu xool leen ndax C-Max découvrir leen gamme C-Max lait corporel C-Max muy dundal au maximum sa der dëgg-dëgg C-Max kenn du moom crème visage C-Max muy corriger imperfection yi nekk ci sa kanam yépp ba noppi nag jox ko teint bu radieux sérum anti-tache C-Max lu bokkul ci sa yaram luy rebelle wu ci sa yaram moo koy dindi ba mu set génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max un produit de Medilight Concept. Ah bon? lëmbal dafa baax dafa neex ci xol day neexal kër xanaa xamoo sa jabar bu lay taalal cuuraay dafa war a lëmbal
bu lay tegal añ bi lëmbalal la bu lay tegal reer bi lëmbalal la léeg-léeg nga liggéeyee yëf yi doxul et puis nga ñëw sa jabar lëmbalal la moo du lëmbal day dugg ci biir xol taajal ko añ bi di ko lëmbalal taajal ko reer bi di ko lëmbalal léeg-léeg mu génn doxi benn affaire sottiwul mu mer nga ñëw nga lëmbalal ko xolam giif nga sa stress yëpp nga fàtte ko Moodu lëmbal baax na module buñ ci yokk la rek parce que école bi day évoluer bàyyil na xarit deret. Ok, c'est bien. Bon beneen affaire module biñ ci yokkati. Oui. te mu bees ci. waaw muy gymnastique bi. D'accord. gymnastique bi. Gymnastique. yokk nañ ko ci. D'accord, c'est bien. ndax da ngay gis couple yi dañuy tëdd di nelaw ak a jóg rek duñu sport ndax da nga ciy gis couple yoo xam ni dañuy tëdd ak a jóg rek nekk ci biir néeg bi dem ba nga xam ni seen oom yi dootul dox seen membrane yi yàqu léegi ñu def ci gym ñu yokk ci sport bi. mooy gym. C'est bien. waaw. C'est bien. ñu xam nga gym. Oui. C'est comme la fois dans la passée pour l'affaire de la gymnastique pour l'entraînement. waaw baax na bu la neexee. mooy bi ma doon def ak Fatma Dia. D'accord. waaw dañ ko ci yokk. La fois passée dans la affaire. salaamaaleykum na nga def soxna si yaa ngi si jàmm man keroog mu ñëwee seen bërëb bi dañ ne ma am na benn boobu soxlaa da ngay woote rek ñu wala bi na gën a jege. dëgg la kay. damaa woote rek ñu ma am na fii benn te man soriwu ma maa ngi ci kër bi. ah kon yow jege nañu la jege naa leen kay jege ngeen ma trop sax jege ngeen ma moom damaa am problème sama goro bi Fatma Thiam mu fa indi fóotkat ba daal mënu dara yëre setu ma nga yàq ndox ma di yàq saabu ba pare fayee ko ba juróomi junni te lii may gis ni bu ko weeree day guus te bu gisee day xeeñ ba bëgg ma yëre yu xeeñ. loolu moom baaxul sax baaxul. moom la nag damaa bëgg koo fóotal ci 2 heures de temps mën naa ne. mën na nekk kay. mën nañ la fóotal wowal ko si 1h30. man ngeen ma paase kon fóot rek laa bëgg bu ma sax ko ma paaseel man daa paase. mën nañ la fóotal wowal ko si 1h30 minutes kese. loolu gën naa neex di loolu dama ko waaj xaama woo Awa Thiam léegi buy jàppale ma yëre yi ak saabu beeg eau de javel mëndil leen ko. soxlawul eau de javel yeeg saabu yi soxlawu ko ñun li ci wax yëpp ñoo ko ciy def. yëre yi kese. bu nekkal te yow maman sax man nga bul sonn bàyyi ma yónnee la suñu benn ndaw mu ñëw ba sa kër jël si yére yi andi ko fii ñu fóotal la. damay koy toog muy indi mu jël si ko indiwaat ko. ñu koy jël si fóot ko wowal ko su dee da ngay paas tam ñu paase ko après ñu andiwaatal la ko ba sa kër. yéen loolu neex na yéen neex leen ngeen kat yéen kat tooñu leen kenn nag ah yéen moom macha allah moom. léegi jox ma sa numéro rek. jël. patron. yaa ngi jàmm. oui maa ngi si jàmm ça va. yaa ngi ci liggéey bi de. waaw gis nga de. patron. yaa ngi jàmm. ça va alhamdulilah. ça va alhamdulilah. naka ma. yaa ngi ci jàmm. ça va bien. ça va bien. ii patron tey sonn naa. déedéet kay. waaw sonn naa kay. massa. tey moom sonn naa trop sax. dem naa ba ñëw de waaye patron tey moom ñu ci bëri dañ ma ko envoyé dëpp. tey kenn joxuma liquide kay. oh man damaa soxla woon liquide. dama ko soxla woon trop sax. waaw kon baa ma dem ci multi service bi bu ko defee ma kii. non bu ko defee ma kii ko. garaawul envoyé ma ko. waaw patron bàyyi man rapide ma dem ci multi service yi ñëw patron bul ma yërëm. envoyé ma ko sama compte amul problème. patron na man loolu moom du ma ko seetaan. waaw ni ma naqaree deret nii moom du ma bàyyi yow ngay dox di dem ci multi service di ko retiré te man ma ne fi patron loolu du ma ko nangu. sama xarit nga bëgguma laa dox loo ci defa tàng. ah déedéet man damay dem de loolu moom du ma ko seetaan. déedéet bul def. non du ma ko seetaan. patron. xam naa ne jigéen ñu bëri ñee nañ la de. waaw ndax yow patron yaa gérer sa machine yaa gérer sa chambre à coucher ba pare gérer sa cuisine loolu yombul ci jigéen de. di togg di jox sa jëkkër muy lekk. xanaa xamoo rapide. jigéen bu ci nekk. war naa mën a am ay feem. yoo xamante ni di nga mën a gérer sa kër. gérer sa néeg sa jëkkër sa waañ ak sa bërëbu liggéeyukaay te du am benn problème. ndeysaan. xam nga loolu ci joŋee la bokk. dëgg la ay astuce la. dëgg la. jigéen dangaa war a fees sa place loolu mooy jigéen dangaa war a fees sa place. dëgg la ji nga xanaa xam man ba may dégg jigéen day fees palaasam pour man da ngay toog fii jóg toog fee jóg toog fee jóg toog fépp bu ko defee nga fees palaas yi man loolu laa foogoon di. du loolu de. du loolu. xam nga jigéen dafa war a pare li ñu naan jigéen dafa war a fees dell palaasam. mooy dangay def li nga war a def yépp à temps te benn du ci yàqal morom. maanaam mën sa jëkkër mën sa famille dangay mën lépp. patron loolu saf na ma de. waaye gym dañuy jël technicien ndax da ngay gis nit jékki-jékki dugg ci salle sport wala jënd matériel këram rek di sport yàq yaramam bi yëpp wala gaañ boppam dafa am ñoo xam ne ay technicien en sport lañu
waaw ñooñu sax prévoir nañ leen woo leen ci affaire bi ñu guider ñu. oui. ay Modou. Oh, mais il faut que j'intercale dans l'affaire. da ngaa bëgg a gym. Oui. waaw waaye nag yére yi ay bëre télé ki yii moom yëkkati pantalon ba ci naq gymul de. Ah bon? déet yi ngay takk ci sa jumbax bi nii ak yii nii. da ngay wuti ay yu près de corps blouson wala culotte yu maillot. D'accord. dégg nga. wut ay dàll sport. waaw sport dafa am teneem. D'accord, mais même ça ne me gêne pas. Je peux faire. waaye yemoon sax càmm moom ma te xuus maa ñàpp rek leen lii du gym. D'accord. gym dafa am professionnel yu koy def loo xam ne ñooñu seen liggéey la. xanaa xamoo sport sax dina tax sa xol bu tàng bi yiif tuuti. Mais pourtant, j'étais en formation dans la France. Même la gymnastique, j'ai organisé la sport dans la affaire. Gymnastique pour la sport, la affaire de... gymnastique bi nga gymnastique. Ouais, c'est bon. Modou yàlla na la yàlla jéggal. dinaa préciser benn affaire. kuuru gymnastique bi mën nga ñëw ak góor ñi. D'accord. mais kuuru lëmbal bi du ku rek kese fay nekk benn góor beneen du fa nekk. D'accord. On commence comment? dinaa la ko wax. D'accord. Ouais, c'est bon. la yàlla faa ci jéggal. xamoo ne loolu dafa war a baax parce que jigéen ñu bëri mënuñu togg di nga jigéen ñi surtout togg yu difficile yooyu ay cere baasi ay cere càq ay supp kànj ak a naqaree togg surtout too di nga too xam nga too dafa dëgër too di nga too xam nga too daa bëri doole too moom ni nga ko yëngalee non too il faut nga am doole yëngal bi rek métti gis nga la wala waaye xam nga togg jigéen ñëpp dañ ko war a mën ndax togg moom jigéen bu ci nekk war ngaa dem jàngi ko comme ni ngay jàngee école noonu lañ war a jàngee togg dëgg la ndax jigéen xam nga war ngaa toggal sa jëkkër taajee ko mu lekk ba suur xam ne lii yaa ko togg patron vraiment idole nga yow moom idole bi may dégg da vraiment moom nga moom xanaa ma di nga foog ne dama lay tester sax ndax lan man livraison bi damay sonn des fois heure añ de waaw su ma livré ba heure añ du ma am lu may lekk des fois doo mën a taxaw di jënd moom kay boo xam naa ne boo ma mënoon di sóoraale ci cere càq bi su ma amee cere càq nga xamante ne damay mëkk cere càq bi rek mëkk meew bi naan ndox bi xam naa ne moom du jar sax yëngal di ko def ci récipient ndax bu ma dawet patin yi rek bu ko defee day jaxasoo ci biir kon yow doo ko yëngal ci biir ci biti ci biir nga ko yëngalee ci biir laa koy yëngalee ci biir laa koy yëngale safu la saf na la kay ci biir laa koy yëngalee patron rapide da ngay réew yi bëgg a réew xanaa xam moom man cere rek laay def bañ na ko ba tam xarit léegi yëpp dañuy dajaloo ci kër gi su ko defee ma leen ni jàngal nu ñuy cere léegi nag naa la dencal cere càq bu bari waaw bii de kontaan naa saf na ma bii moom saf na ma bii moom man la saf xaaral ma dem retirer la sa kii bi xam naa ne bu ma marié moom kay 32 pages laay jënd nga may bindal affaire jonge yooyu ne ma koy def ma dem jëli la kii bi yow kii fan la jëm. Mais je vais dans la... nga ne sagar fayu nii naan ne mel ne sagar fayu nii. Mais je vais aller à la sport. Sport ba Mais moi, tu m'as invité pour faire le sport. Sport bi intimité la jëkkër ak jabar muur tàkkusaan doo ko jot ñëpp a ngi seen biir kër yow heure bi baaxul pour sax dox ñëw nga dig suñu kër gi ñu am ñu benn intimité may leen ñu jàmm suñu kër gi ñu mën a noppal tuuti. Mais ici c'est l'heure de sport. sport bi fi am intimité la jëkkër ak jabar yow nag kenn xamaloo amoo jëkkër amoo jabar may ñu suñu jàmm. Non, c'est ouvert à la public. Ouvert à la public. Et moi je suis un voisin, je suis une autorité, je viens pour faire mon entraînement. yow moom doo dugg kon li ngay sol pour entraîner nii pour lan. Non, tu ne comprends pas. Tu vois. Je peux faire comme ça. Tu vois. Je fais de... yaay tëj moom boo tëjee fii toj da ngaa mën a dëkk ci noonu rek yow Modou nit nga booy entraîné da dem sol jëriñ ñuy entraîné yi mu doon entraîné da dem sol lu mën a entraîné. D'accord. waaw. Donc je vais aller à la périphérie pour faire de la sport. sama yoon ñëw ci ma sax marché dimanche sama yoon ñëw ci waaye fii moom doo fi dugg tey. D'accord. ayca. Ok. C'est bon. Tu vas venir après dans la sport. fan laa jëm. Dans la sport. justement man moo ci sa yoon. Ok, c'est bon. soof nga ma torop. kañuwaar boo xam ne fooy mën na ko demee sa marché kii soxal ko mel ne sagaru tayu xëy mu de mu yàlla lappax mel ne mosa tayu rek kii ay fi doo fi dugg. ba tey maa ngi dellu si ci les jeunes filles maanaam xale yu jigéen yi nga xam ne duggaguñu ci sëy toll ci seen buntu àdduna
bu la sa morom fëkk ba nga jaar foo warul jaar ànd ak sa morom dem ci milieu am complexe mu ne la kaay ma may la diw mi nga dugg ci kooku ëpp la expérience yàq sa àdduna bu ñu delloo ci jàngale mag ñi jigéen toogal ci sa pooju ndey. Ndey Fatou Ndiaye Ndey Fatou Ndiaye ah inscrit point yox la aussi wa Fatma Thiam soxor bés bu ko yàlla dimbali woon rek mu ñam sama loxo mi ma dukkure kaay doon sama secrétaire général barke yonent bi ko rëccu damay gën a organiser liggéeyam mais dañuy xam fi nga war a amee ñu la koy xañ ci biir kër gi au suivante laa wax au suivante mu yàq damay gént wala dafa ma dal waaw yow da nga dof wala da nga xam li ngay def. nan la di problème bi. luy problème bi mooy madame jënd solo ni ci gym lii du pour gym. li ma solo lu si ne. déedéet lii du gym tey amuñu kuuru si ay dëbb ak ay kuuru nooy takkee fer du kuur boobu. waaw léegi. tey amuñu kuuru togg modèle yi waxuñu ci togg waxuñu ci ay bale waxuñu ci wàllu néegu sëy tey ci wàllu gym la nekk gym. waaw parce que li mënul gym. mënul gym yaa may dégg mosuñu laa toroxal kii mosu laa toroxal ci àdduna mosuñu laa dàq door ci biti yaay booy comprendre dama lay dàq xam nga miinoo loolu demal door door yow métti nga de. nga changé 30 minutes laa la may dégg nga 30 minutes au club tu dépenses tu rentres pas travail. Première dame qui n'a pas compris la gymnastique. Au suivante. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. 2, 3, 4, 5. waaw. waa dugg de. xale jigéen ñi nga indi fii sama biir kër gi nag. waaw lii mooy sama école de formation de mariage bi maa ngi yandee caa bi ñu liggéey waaw def nañ ay cours sax jot nañoo def ay formation de dëbb def nañ ay fóot nu ñuy fóotee nu ñuy toggee ak nan la ñuy nuyu ak nan la ñuy maslaaye. kon da ngeen di jàngale lool. waaw léegi nag ñoom dañoo am problème de dégraissement. seen graisse gee bari. très bien. ak seen dos bi seen torse bi moo mel ni ko xaw a incliné yi seen digg yeeg yooyu. day metti yax yi. toogaay bi la. waaw toogaay bee koy def. léegi avec le gym buñ ko boole dina mën a ànd. dëgg la waaw loolu la rek. amul problème. amul problème. kaay fii. Papa. yow dukkute yeboo ma nga defee. lu ma def. mais yow sama kër ngay indi ay jigéen ñu ñëw di def cours gym. baal ma rek ma xam ne man damaa. da ngaa dof. waaw càmba bi. non. baal ma def déedéet. amul problème. xoolal moo càmba bi tamit amul problème. xam nga ne dégal Thiam man mosuma tooñ Thiam te bëgguma tooñ. kan maa jàpp. mes élèves rentrent. non bàyyi ma rek. xoolal baax na Fatma Thiam nee na baax na kon baax na. yow dama faale jéeg bi ma xam naa ne faale man jéeg bi faale wu ko ndax man jéeg la. booy sama ñaareel bi moo war a ñëw. ñaareel. fu mu toll yow yaa amul kenn amul yow yaa am ñaari wujju yu bañante ba pare bokk même la. moo ngi nii dégg nga. Adi lan la. temps gis nga temps. aw xamul la dul baara meex rek jëminam. dama yaakaar benn gaam rek ngeen am. nan la ma tee li ma xale bi jaaraan. li ma xale bi di def. li mu yàgg
mooy daan caabi bi ubbi leen buntu yee xale yaa ngi jaaya waaw paa bu yuus mat laa fajar gi yow ndekte yoroo jabar célibataire nga waaw yow yaa soxla goye gi nag nu ma koy soxla da ngeen di commander di yéen suma awla mais rafetul pon dàq na ko quoi mais dafa neex dagg bee baax boo ko waxaatee naa la dagg lan moo tax góor ñi di takk ay benn jabar ñaari jabar sax xam nga ne mun naa doon sa borom kër yow sim kontaan na neneen lay demee bii mooy avertir bi mujj nag nga xam loolu gis nga yow li ma la xamal te it li ma la xamal tous tata Mbathio nga ne mook sa yaay ay lan lañu ay mag ak rak tonton Gonzales nekk jëkkëru Mbathio ba pare di ñëw di doxaan di iri sa yaay garaawul de seen chambre laa soxla pour quelques jours waaw mais tol xanaa dañu génnee Mbathio aala kilifaam am na yaa xamante ne nii man mii la nijaayam du ma nangu mu di la ko wax kon daal tons yow nañ la dencal affaire bi pour mu bañ a dem TikTok quoi maanaam pas de publication ni de amee jeex na ma tëj kaas yi kon non boo tëjee kaas yi caaf day xëm mais tata Mbathio agresseuse la et puis moo wax la benn affaire fii ku fi waas moo la dàq waas ñu fekk ma ti leen may jaay jën kocak génnee bët bi buti yi mu génnee man maa aaye tey xam nga moom Gonzo mënul ñëw ci kër ga loolu la pacte bi ñu signé woon loolu la man maay ñëw te l'islam bañul loolu ma ñëw mu naan ma ay waaw fi ma toog laa toog di sentir ni yaa ngi nekk ak jigéen nag nga foog ne ay cuuraay la wala ay cocktail molotov la ay booy man ragaluma loolu doo ko mën toog xaar laay man xanaa du ma jabar salaamaaleykum chez les colocs maaleykum salaam chez les colocs nanga def ça va chez les colocs maa ngi fi c'est ça chez les colocs salaamaaleykum chez les colocs maaleykum salaam chez les colocs nanga def ça va chez les colocs maa ngi fi c'est ça chez les colocs Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Woré boutique lépp luy pirxe original am nañ ko ci njëkk yëpp loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soit de qualité supérieure soit booy wut ci àdduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dàllu boppam boo xam ni dafa dem créer ko xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. Fatma Thiam nee na baax na kon baax na Tukure bul dem yow tamit léegi waxal ñoom ci koñ bi lañ dëkk te ay jéeg lañ bëgg nañ dégraissé wu fii am na coach bu fi ñëw te fii yaatu na loolu amul benn problème ci am Babel yow tamit fii yaatu na ci kaw est-ce que coach dina ko d'accord man coach loolu am naa yaakaar ni du am benn problème bu dee ñoom sport kese moo leen tax a jóg loolu du nekk benn problème alhamdulilah ok on y va ayca dem ay série squat yu yam rek waat toog ci tànk yi ñu dem duñu wàcc ak moom ba mu jeex day yem rek mën nga ñëw nii mën nga ñëw nii nga jël fële acca trois Pierre da ngay toog ci tànk yi tuuti bu laalaat samay tànk xoolal seeku noonu yox la on joue avec le mouvement et 10 awa cam benn la ci moo cam mooy jànk ndaw mooy ñami ci kër gi xoolal ma lii
nekk leen si rek. ñoo ko tal. kañ ngeen nobante yow. kuy nobante. ku la mooy fii. te ngaa ñëw mu may la xaritu Lamine bi lamb nga de. yow kan ngay maye. man dafa am keneen ku nekk fii ku ma war a waxal. kan laay maye fii keneen ku dul yow. man ngay maye. man. waa léegi man nobante force la. force la kay ci man ak yow nii li ma wax danga koy def force. yow s'il te plaît xam nga lan la man yi ngay wax taluma ko sama papa jàng la ma sant ma damay jàng affaire de nobante defuma ko bëggantewu ma. léegi kan moo jàngul fii ñun ñëpp dañuy jàng mais ci la bokk jàng kese foog nga am ku lay tenir compagnie nga am koo nekkal au moins su ma àndee ak Lamine nga am koo àndal mais chaque jour danga may bëgg a gunge du ma libre. soo de je ne nobante pas damay jàng. tu dois nobante. damay jàng léegi nobantewu ma sama papa jàng la ma sant damay jàng bëggantewu ma. léegi fii kan la fi papaam sant fecc. xanaa yow. ñun ñëpp dañuy jàng di mais bëggante bi ci la bokk mënoo ci dara. damay jàng yow yaa ngi mel ni ko deful S. et après man S du ma ray de bëggante bi ci la bokk dama ko def ba mu neex bu jàng jotee nag ma def ko. te yow di nga nobante par A ou par B. Soda. nobantewu ma nekkal si li nga nekk nga ba ma. di nga nobante nag loolu moom lu ma lay wax lu leer la. amul lii lan la ma war a bëggante de. Deux, trois, quatre. Mor kaay nii kaay. pourtant baax naa fii de. non yaa ngi perturbé loolu day yàq séance bi kaay nii. ah bon. non kaay nii dina baax. trois, quatre. kii nga essayé nga nekk ak moom dama la kaa ñaan benn semaine benn nga nekk ak moom. bëggante si dund bi la bokk. waaye et puis sax jeex na keroog nii nga def ba sama yaay dugg ci néeg bi dégg nga wax waxu góor. su nekkee ne lu ma la conseillé nga def ko kenn duñu dégg mais bëggoo ma. tu ne m'aimes pas lu ma la conseillé doo ko def. yaa ngi dugg foofu. day yàgg rek mais dinaa la bàyyi de. pour yow mën nga ma bàyyi nii. bëggoo ma dinaa wuti keneen. te man conseil yu baax laa yore xamoo ma. mënoo ko. bañ a ko mën doo ko def. su may ànd damay ànd ak koo xam ne jox na ma nopp. yow de yaay dem yaay ñëwaat jànk maa lay dundal. bu baax laa ay conseils yu baax laa yor. bul fàtte devoir mati. école tëjee de. dimbali ma. yow yaa antique. li nga antique. ñooy dund boo amatul. wala sa faare tey duma la xoromal tott bi laa lay may. pooj bi nag waxin la mais toogal ci sa peggu nday lay tekki mooy foo warul dem bul fa dem koo warul àndal bul ànd ak moom loo warul wax bul ko wax boo yemee fi la sa nday yemloo doo gis loo war te gis te bari na ci xale yu jigéen yu bari bu ñu génnee seen kër ànd ak seen ay moromu jigéen rek ay complexe lañ. dañu changé série ba moo taxaw ñu ma. waaw. dugg de waxul loolu. na ngeen dem ci kanam yaa Fatma Thiam mais. waaye Mor Thiam damay dem. Fatma Thiam demal ne ci kanam ñii la wax ñu ñëw ñii. ñëw ci kanam. dangaa déggul. yox la jël ko. déglu li muy wax. dafa mel ni comprendre ngeen série bi ah. ñu dem ah acca deux stop. deux acca dañuy fànn benn. une deux. une acca acca une acca deux. ñu dem ah. ñu dem ah acca une quatre cinq deux. Deux, trois, une. Jëkkër sama ñeeño ñëw na. waa rapide. waaw. yow li doon ci. yaa nday man dinaa nëb rek. ay yow kii di nga dee rek yow daal bu ñu tànk bu ñu tabax indi loxo bu ñu tabax
baa loxo bu xar baa bopp bu toj. yaa ndey man kay damay jékki-jékki sax sama noppi mel ni luy génnee dëtt xam naa raccordement yi dagg te kii wéragul moom moo may jàpp. munu cee ñàkk sa noppi sax dina génne sax ndox ndax amatoo deret yow semaine bi na yem ci ñeenti yoon hôpital li fu mu la dalee. yaa ndey lii garaaw lii Mbour laa demoon rek daa amoon benn livraison bu ma doon def foofu. léegi bi may génn ci intersection bi rek xam nga dafa am benn rond-point te bu fekkee soso bi daa nekk à droite man maa am priorité léegi si laay génn rek ndekete am na benn voiture buy romb rek daal di may tël. voiture. rek ndekete voiture bi gisuma quoi léegi après si la voiture bi dal sama kaw nii. moom kay def naa ñaari roulade avant élevé avant maa yegg. xaw ngaa dee di. dee naa kay. yow kay xaw ngaa dee. dee naa kay. léegi da ngay tëdd ba suba. nga doog a ñëw dem noppalu ji. non man miin naa damm man damm yi du sama problème de man damm defuma dara laajal patron daana ma am na lu ma war a livrer moom moo tax ma ñëw miin naa damm de ana patron moom. xawal patron day entraînement ci biir. moo coach bi ak jëkkëram ak sama élèves yi ma fiy jàngal. yaa nday coach baa ngi fi bàyyi ma dugg kay mu defal ma kinési bu ko defee man suba sama loxo bi bàyyi sax ma mën a dem ma xëy. bu sama kër nga koy defee sa kër nga koy defee ba hôpital ci orthopédie ba dégg nga li ma la wax demal ba suba jàmm nga ñëw wutir bi ni mu la defee xooku lenn ma jàmmaa yéen la ba nga doyoo nga loxo bi doo ko damm li ma nga naanee supp yow lenn ma ne gaañu nga seeta gën a bon ay ca nga nopp naan supp nopp sa yaram. yow nag c'est la deuxième fois nga may fekk fii ci bund bi daa di may arrêté daa di may dàq ci même lieu même instant en tout cas xam naa ne yëgoo ko waaye man yaa ndey damaa naqari deret de man xaw ma wax nañ la ko xam waxuñu la ko man damaa naqari deret xaw ma ndax yëg nga ko xaw ma ndax yëgoo ko non dama lay avertir rek pour nga xam waxtaan wax dëgg da cee baax man damaa naqari deret. rapide taxawal boo naqari deret benn man téeméer laa naqari deret maa la gën a jeex jàmm fop yow da nga am jàmm man oo ma jàmm dégg nga man maa la gën a jeex jàmm man oo ma jàmm de damaa gaaw a énervé nag waaw. yaa ndey man dof yi ñuy wax dañoo naan kaani man mii si laa wax man damaa naan kaani man damaa naqari deret ba nga xamante ne kenn mënu ko. rapide loo naan kaani man poobar ak asib laa naan poobar laa naan ak asib xool soo yéexee dama lay massacré ba xam nga loolu. waaw ayca yow lu di nga dee rek sa liggéey bi nga war a ba xool ko rek léegi nag ma wutil bi xaw na koo rey xaw ma rapide nga xaw ma cag-cag nga saa yu ñuy bandas loxo wala tàng moo tax benn waajur fi mu toll sa xel dala sul ndax ñuy dabal cag-cag boo yoree doom mun la bàyyi ma def livreur xaw ma la ñuy wax xaw ma livraison doo ko nangu ndax bañ mu damm ba léegi am problème xoolal rapide mi rek xam nga ne yaayam xolam neexul boo indiw loxo bu damm indi tànk bu damm bopp bu toj bàyyil te ci leneen. li dama demul rek yow la. bul bàyyi de bul bàyyi de i da ngeen toog jóg leen Fatma Thiam ñëwal. bàyyi naa bu yàgg te yëgoo ko. ñëwal Mor. jógal ne leen ci du jeex. lii du jeex ne leen ci jàmbaar ngeen de. voilà mu jox merci beaucoup. waaw ni leen la. voilà on commence. kii yow xanaa looy wut Sénégal yow la nga wut Sénégal man nga wut yow laay wax la nga wut Sénégal Usain Bolt ñëw Sénégal kër Mor Thiam la nga fi wut bu ngeen bàyyi bu ngeen déggee sport rek yàq na fi mu ngeen war a fépp ngeen war a sporté xanaa amoo leen ay jeux olympique yi tàmbale ko Usain Bolt yow laay waxal yow xanaa amoo compétition seen jeux olympique yi xanaa tàmbale ko yow laay wax rek Usain Bolt lay wax mu toog man xanaa dugg xam nga koy dugg rek moom Moodu la Usain Bolt kañ nga ma commencé yow dafa ma wax nii ma toog kañ mu yow Moodu waaw Moodu kan moo solal lii. Ah, mais c'est Mor Thiam qui m'a dit de habiller comme ça. bul ma dugal de musuma laa wax loolu. yow fan nga jëlee dàll Aale Mbaye yi yow dàllu Aale Mbaye yi nga sol rek yow Moodu fan nga jëlee dàll Aale Mbaye yi. Oh, mais c'est Aale Mbaye le fou qui me l'a vendu. Aale Mbaye le fou moo la jox dàll yi. Bien sûr. bëgg góor. Voilà le fleur. Et pour le pire. ah ma géel Madame Mbaye. jox ko voilà ah nu mu tudd.
Ale Mbaye. Ale Mbaye Mbaye ngi ngay wax téléphone ba la dégg dama bëgg wax la benn Ale Mbaye bul ma foonaat yow sa dallu dawal kotu fas yi nga sol nag ak sa kiwi saaru jigéen bi Ale Mbaye le fou jël nga risque de c'est le sport là. Allez, coach. Voilà, rattrape. Yow la premier exercice bi ñu ko def mooy lii la. Mu ya. D'accord. OK. Xulus. Bul wax xulus na ma mel noonu. Ñëwal ni. Position. Ouais, d'accord. Voilà, d'accord. Yox la. ñëwal. waay. Oh. Excusez-moi. waay yow lan lu xew kon sama laal xool yàq na sama tànk kon sama laal bu la xool ma bu la xool waay bon léegi entraînement yi jeex na ba suba coach xam nga nu ñuy def nañ bàyyi ba suba bu ñu jullee tàkkusaan ba pare nga ñëw non kër gi jaxasoo na fi mu toll nii c'est beaucoup nañ bàyyi ba suba bu ñu jullee tàkkusaan ba pare nga ñëw merci jërëjëf merci mën na noo bàyyi ba suba dugal waay xool bàyyi dinañ bàyyi dugal entraînement yi jeex na madame mën ngeen a dem baaraam sa xale bi yàqu na waay léegi nag xam nga nu ñuy def na ñëpp jóg dem ñu bu xët day dagg waaw maa bu waa baax na day xoteeku Mor xoteeku jógul waaw baal ko si day dagg bu xët day dagg kan ngay ree Fatma Thiam man ngay ree Mor Fatma Thiam dama kokkali waa bàyyi ko mënoo kokkali waat de sequl loolu jàppal ma nii dimbali ma jàppal ma Bon, il faut que je fasse l'allongement de la terre. jàppal ma moo tax bu leen defoo dafa ñaaw de moo tax bàyyi leen kii waay Arrêtez, moo tax bàyyi kii s'il te plaît. moo tax bàyyi leen kii waay bu leen laaj kii yow La paire de la mort. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Photal Service, votre premier réseau de laverie libre et service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photal Service, da ngay fóot léegi mu waw léegi. Wore boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor xoolal sa droite Wore boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max un produit de Medilight Concept. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. Salim to minal akhda ituran matija lirabi wa babula lam yakumur taja